kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ loolu moom duñ ko def mukk ndax suñu digganteeg suñu borom loolu jaral ñu ko waaye justice il faut mu am lii ma wax nii nag du coxor ñun soxarewuñu kenn ci àdduna léeg-léeg ñu ne waa ji dafa tàng dafa lii yàlla xam ne ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon waaye nag yàgg naa wax ni lu ma concerné man mën naa ko baale waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale te loolu faw ñu càmbar ko première condition bi te door na parce que rapport Cour des comptes am na yéet nañ ko ñiñ ko war a yéeg pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam ñun nag dee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal li defal lële waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire parce que la justice doit être correctement rendue suba man bu ma jugee fi ma nekk di premier ministre dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma sénégalais yi dénk fii léegi réew mi eggul foofu rek jarul ñuy wax waxu développement dañuy perdre suñu temps waaye bu ngeen seetloo dëgg waa boor bee ñi ngi def seen kéem kattan pour ñu suul waxtaan bi ba sénégalais yi fàtte loolu lii du lu ñuy fàtte ba abadan parce que lu garaaw a garaaw la lii crime financier la lu garaaw a garaaw la te man de Ousmane Sonko ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen je vous demande de faire des efforts kenn ku ne da takk ndiggam ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ñëw fii taxaw ci kanamu yéen waa diaspora ngeen def ndaje bu extraordinaire bii moo leen wax la ñuy xaar ci yéen ba pare ne leen nañu nëppal mbir mi loolu mënul ne est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite est-ce que am na ku ci d'accord est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice parce que loolu mooy la première condition et la principale condition pour que man Ousmane Sonko mu mën a ne daal dinaa def effort ba kenn ku nekk si yéen ne dinaa def effort mais mooy la première condition pour que plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee loolu waratul am ci Sénégal lii ma wax nii nag du coxor ñun soxarewuñu kenn ci àdduna léeg-léeg ñu ne waa ji dafa tàng dafa lii yàlla xam ne ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon waaye nag yàgg naa wax ni lu ma concerné man mën naa ko baale waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale te loolu faw ñu càmbar ko kon première condition bi te door na parce que rapport Cour des comptes am na yéet nañ ko ñiñ ko war a yéeg pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam ñun nag dee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal li defal lële waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire parce que la justice doit être correctement rendue bu loolu weesoo nag ñu dëppoo ñun ñëpp ci loolu ni defuñu ko ngir coxorte suba man bu ma jugee fi ma nekk di premier ministre dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma sénégalais yi dénk fii léegi réew mi eggul foofu rek
jarul ñuy wax waxu développement dañuy perdre suñu temps waaye bu loolu weesoo bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo ni ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte vengeance nag foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare koo deful dara du fayu ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag waaye ñun fay wuñu waxuñu vengeance justice lañu wax fii kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ loolu moom duñ ko def mukk ndax suñu digganteeg suñu borom loolu jaral ñu ko waaye justice il faut mu am mu des nag léegi loolu mooy ñi fi newoon ak li ñu def ak seen digganteeg yoon waaye mënuñu yem ci loolu il faut ñu des solutions nous avons été élus pour apporter des solutions